votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه وجيره ورفيقه في السفر وثانيه في القار يا سيدنا مولانا أبو بكر الصديق رحمة الله وبركاته. السلام عليك يا خليفة رسول صلى الله عليه وسلم وصاحبه وجيره يا من أجاره الله به دين الإسلام وعج به ومن إجاره سيدان سلك فجا غير فج يا سيدنا مولانا عمر بن الخطاب رحمة الله وبركاته. السلام عليك يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحب وجيره يا جنورين يا من تصطفي منه ملائكة الرحمن يا سيدنا مولانا عثمان بن عفان رحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليك يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحب وجيره أخاه ابن عمه زوجه ابن في البطول وأبا سبلين يا فهد فهول يا ليس الختائب يا باب مدينة العلم يا سيدنا علي بن أبي طالب رحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم يا كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم مهاجرين والأنصار رحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا أهل بدر الكرام ملائكة وأصحابا رحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليك يا أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم داهرين المطهرين رحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليك يا شيخنا سيدنا قدوتنا أستاذنا وسيلتنا إلى ربنا مدب المختوم كاتب المحمدية مولاي أحمد بن محمد التجاني رحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليك يا خليفة شيخ الصديق الأكبر مولاي علي حراج رحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا كافة أصحاب الشيخ أحمد التجاني حيثما كنتم من قاف إلى قاف أحياء وأمواتا رحمة الله وبركاته. جزا الله عنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا ما هو عهد. جزا الله عنا شيخنا قدوتنا أستاذنا وسيلتنا إلى ربنا مدب المختوم كاتب المحمدية مولاي أحمد بن محمد التجاني خيرا ما هو أهل. جزا الله عنا خليفة سيد الصديق الأكبر مولاي علي حراج خيرا ما هو أهل. جزا الله عنا جميع سياكنا المجيزين لنا والمفيدين لنا والمرشدين لنا والمربين لنا والمرقين لنا عن ابن سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. تبارك الله. السلام عليكم. mbooloo mi sëñ bi nee na asalaamaaleykum. mu ngi nuyu. nee na mu ngi nuyu ñëpp. mboolem ñi fa fi fekk. nee mbooleem ñi mu fi fekk. kilifa diine yëpp. nee kilifa diine yëpp. ak addam yi yëpp. ak mbokk yi yëpp. ak dëkkandoo yëpp. ak mbokk yi dëkkandoo yëpp. maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di siyaare. nee na mu ngi leen di nuyu waaye mu ngi leen di siyaare. ak mboolem mbokki taaliba yëpp. ak mboolem mbokki taalibe yëpp nag. ak képp ku teew ci tant bi. ak képp ku teew ci tant bi. ak ku teewu ci tant bi. ak ku fi teewul te bëggoon na teew. ñëpp maa ngi leen di nuyu. nee mu ngi nuyu ñëpp bàyyiwul kenn. di sant boole. nee nag mu ngi sant boole. di ko ñaanal yàlla. nee mu ngi koy ñaanal yàlla. di nuyu waajuram. nee na di nuyu nag waajuram. di nuyu Malick mi nga xam ne mooy magam. nee di nuyu Haj Malick bii nga xamante mooy magam. di nuyu mboolem nijaayam. nee di nuyu ay nijaayam. di nuyu mboolem dëkkandooyam. nee di nuyu nag mboolem ay dëkkandoo. di ko sant. nee di ko sant. moom boole. nee moom boole. di ko ñaanal. nee di ko ñaanal yàlla. bés bii. nee bés bii. du tey la ko commencé. nee. du tey la ko commencé. nee du tey la ko commencé de. at bu ne. nee at mu ne. ci weer wi. ci weer wi. ci bés yu mel nii. nee ci bés yu mel nii. muy bésu ajjuma bi. muy bésu aljuma ji. mu dajale jullit yëpp. nee mu dajale nag jullit ñëpp.
dajale dëkkandoo yëpp. dajale dëkkandoo yëpp. dajale mbokkam yëpp. nee dajale mbokkam yëpp. dajale kilifam yëpp. nee dajale kilifa yëpp. lan la ci jublu. nee lu mu ci jublu. ngir màggal yàlla. ngir màggal yàlla. màggal diine yàlla. nee màggal diine yàlla. màggal Seydina Muhammad. nee màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. màggal tariqa Cheikh Ahmed Tidiane. nee màggal it nag tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. de loolu la ñu fi fekk. nee. loolu la ñu fekk nee loolu la ñu fekk te moom rek lay màggal loolu ci jublu. moom nag. yàlla. mooy séddaate. nee yàlla daal mooy séddalaate. moom daa bëgg tariqa bi. nee moom boole dafa bëgg tariqa bi. bëgg borom tariqa bi. nee bëgg it nag borom tariqa bi. muy Cheikh Ahmed Tidiane. muy Cheikh na Tidiane. te Cheikh Ahmed Tidiane nag. nee te Cheikh Ahmed Tidiane nag. ku ko soppa. nee ku ko sopp. soppa nga yonent bi. nee sopp nga yonent bi. ku soppa yonent bi. nee ku sopp yonent bi. soppa nga yàlla. sopp nga yàlla. ngir yàlla. ndax yàlla. buntam. nee buntam. mooy yonent bi. mooy Seydina Muhammad. Muhammad ne. nee Muhammad. buntam. mooy Cheikh Ahmed Tidiane. mooy Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. loolu moo tax mu ne moom Cheikh Ahmed Tidiane. nee moo tax mu wax moom Cheikh na Tidiane. mu ne man araftani. nee mu ne man araftani. arafta. ana wahdi. ana rajul. min qaaf. ila qaaf. wa ana seyku. tariqi. wa duruqu. min qabli. mu ne képp ku ma xam. nee képp ku ma xam. man Cheikh Ahmed Tidiane. nee man Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. nga xam man kenn la. nee da nga xam ne man Cheikh kenn la. man maay góor ba nga xam ne. man maay góor gi nga xam ne. ku daaf. nee na. daaf. ku daaf. ma ne daaf. daaf. xaaf waaw. mooy fenku ba sow. mooy xaaf fenku ba sow. min xaafin ila xaaf. waaw kay kenn laa ci. mu ne man. maay suma sëriñ. nee maay sëriñ. suma yoon. maay sëriñ ñi sama yoon wi. muy suma tariqa bi. wa duruqu min qabli. nee na sama yoon yeneen yi nag. yu jëkk yi. ñoom ñëpp. maay seen sëriñ. ngir lu tax. ana mu middu. nee mu middu. kullu awliya. man maay tëbb wali yëpp. wali wu nekk maa lay tëbb nga door a doon li ngay doon. min ladun Aadama. ila nafxi bi suur. Allahu akbar. kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane. nee kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane. wante daata ba muy nekk Cheikh Ahmed Tidiane. nee ba muy naata nekk Cheikh Ahmed Tidiane. fa mu nekk ci Faas. nee fa mu nekk ci Xaaf. ci ruq boobu. nee ci ruq boobu. turam bi. mën a bokk. tur bi. bokk. fenku. waaw tur yi mën a botte. fenku. de soowu. te fa mu nekk. am na lu tax. leeram ba. leeru Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu. moo àgg ci ñun. moo àggoon ci sunuy baay. moo àggoon ci sunuy maam. ku toll ni Aliyun Harajin. Aliyun Tamasin. Muhammadul Hafaj. Muhammadul Xaali. kenn ku ne. mën na. ber ngir. ñu topp ko. kenn attanu leen. lu dul Cheikh Ahmed Tidiane. ku toll ne Cheikh Omarul Fouti. ku toll ne Seydi Alhaji Malick. ku toll ne Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick. ku toll ne Serigne Babacar Sy. ku toll ne Serigne Ablaye Niass. ku toll ne Cheikh Al Ibrahima Niass. ak mboolem ndànk yi nga xam ne kenn ku ne ñu ngi ci ndéer ni kenn ku ne taal na kenn ku ne turam ak gana fu ne kenn ku ne mën na ber yoon àddina topp ko. ak mboolem wàllu yàlla yëpp ñu nekk ci ginnaaw Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu. ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu. kenn attanu leen ñii. mu tudd.
ñoom ñi ñëpp ñooñu ñëpp seeni xam-xam ak seeni wilaaya ak seeni daraja ak seeni martaba ak seeni may ñoom ñëpp ñu sukk nekk taaliba Seexna Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala Seexna Ahmad Tijaani nag Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala ba mu jógee ci ndawam lu ñu wax ci téere yi juróom-ñaari at ci la yéeno alquran ci la mokkal alquran yëpp te nit ki foofu lay dale fi ñuy dale moom foofu la mokkal alquran moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala continué nag ci wàllu xam-xam muy jàng rek ba lépp lu ñu doon jàng loo xam ñu ko doon jàng jeex na mu jeexal ko wala mënu koo jeexal ngir jàng kenn mënu koo jeexal léegi mu wuti tasawuf léegi nag mu sóobu ci yoonu tasawuf ku mu dégg nitu yàlla la mu ñëw ci yow ci jaziratul arab muy wër rek di wër ba ku mu ñëw fekk moo la féete kaw amoo loo ko mën a dolli mu tàllal la loxo nga ñaanal ko mu continuer ci keneen ba mu ñëw nag ci place ba nga xam ne mooy xalwaam ba ci Abu Sam'un mu dugg xalwa muy ñaan yàlla subhanahu wa taala li mu doon ñaan yàlla miftaahu qutbaaniyatul uzma fekk ndekete am na looy ñaan fekk yàlla jox na la lu ëpp loolu lan la ko yàlla jox xatmu wal xatmiya maqaamul xatmu wal xatmiya la ko yàlla jox foofu la ba mu duggee xalwa ñaan bi mu doon ñaan muy ñaan allahumma afid alayna bi fuyudatil futuhati anwaari imanika wa albis alayna bi libasi anwaari tajalliyatin nuraniyat haybati jatik kullana bi lisanikun fayaqul li azamati jalali wajhika alkarim wa adkilna fi diwani laqabi المحبين من الرسول والملائكة المقربين الأخيار من خيارك ونهايتنا العجائب الرحمانية ومواهب لدنيتك واسقنا من بهور نور جاتك واسقنا من بحر نور بحر الكمال أوصل وراء سيد الوجود صلى الله عليه وسلم من يد الجنة ñaan bi la doon ñaan mboolem faydu yëpp ci faydu bi ci ñaanu faydu bi la génne ngir moom dong moo doon ñaan allahumma afid alayna bi fuyudatil futuhat mboolem faydu yëpp fii la ñu génne fii nag la ko maamam feeñu yaqzatan la manaaman lan la ko wax mu ne ko ana atruk كلما أخرج من الأوراد والأذكار لا منة من الأسياك أنا شيخك أنا مربيك أنا والدك أنا ممدك خذ صلاة الفاتح لما أغلق بغير خلوة ولا إتجال بناس حتى تصل مقامك الذي وعدت لك بقى maqaama ba nga xam ne moom la yàlla jox ba nga àgg ci maqaam bi la yàlla jox yàlla mu ne ko bàyyil yonent bi mu ne ko bàyyil من الأذكار من الأوراد ci mboolem loo jëloon ci sëriñ yi ci ay tariqa jël na tariqatu saajili jël na tariqatu qaadiriya jël na tariqatu xalwatiya jël na tariqatu wusuli Cheikh mu léegi nag maama mu ne ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko bàyyil mboolem tariqa yooyu yëpp
mboolem tarixa yooyu yëpp mboolem ajkaar mboolem askar wirde yi nga doon wirde yi nga doon wirde ci ay turu yàlla yëpp teg ko ci suuf léegi nag ana seyku man maay sa sëriñ xoolal ba mu àggee ci maqaama bi nee na ba mu àggee ci maqaama bi la soog a am sëriñ fi mu jaar yëpp mu ngi doog a am sëriñ moom mu ne ko ana seyku man maay sa sëriñ mu ne ko ana cheikh man maay sa sëriñ ana mu rabbika maa lay tarbiya man maa lay tarbiya ba mu eggee ci maqaama bi ci la soog a am ku koy tarbiya ba mu àggee ci maqaama bi fi Cheikh na Ahmad Tidiane jaar yëpp fi bi mu agsee fii ci lay doog a am koo tarbiya ana waliduk mu ne ko man maay sa waajur ba mu àggee fii mu soog a am waajur waajur boobu nag muy waajur ruux mu ne ko ana mumiduk man maa lay tëbbu li ngay wuti man maa la mën a tëbbu ba nga jot loolu ba mu àggee ci place bi ci la soog a am lii lan la ko jox wa antal waladi wa sayfuka al abaru kull musnadi Cheikhna Tidiane Seydi Hadji Malick nee na maamam de ko ne watruk jamia ma bi axasta atatahu ta kullama wa'idta ala rabbika wa antal waladi wa sayfuka al abaru kull musnadi moo tax tariqa baa ngoog Maodo nee na inna duxoola uxayya لا في كد جسماني شيخ سيدي أحمد تيجاني سيدي حاجي مالك ما طريق سفي الحب وشكر والداه على فاذكروا رب المرايا مسفرا على فاذكروا أصحاب رب الولاية شيخ سيدي أحمد تيجاني مو ينبع الرحمة مو بالختم والمكتوب مو سمي عندهم بختم الولاية كتمان الرتبة برب قدما على رقبة كل ولي الله تعالى من لدن آدم إلى نفخ الصور سيدي حاجي مالك نيرة تاريخ بانغو فمن شاء فليؤمن فمن شاء أنكر دمان نبي الله نفي القتال إلى آخر الدنيا عن طريق قريرا شيخ سيدي أحمد تيجان سيدي حاجي مالك نيرة شيخ موي برم خلال الله خالد سوقي والبير والوصل موي مدي أبي العباس إن لم على الفداء في سيد والعتيق مداده ما زلنا بتوصيف بدري ونسق المكتوب والقبل الكل أحلامي لا تكتب فتتبيننا بنو نقصد النعبى دعاء إلى العدل سيد أحمد تيجان مودنا على أيها الهادي فوجن جم جفاس بوجن دمن يقع إليهم بوجن دمن تسير نكو سلاما سليما شاملا كل والكل تقول له إني ولو كنت جانوا فأمركم أمري وزمرهم زمري ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جرجم باي ما شاء الله جرجم léegi nag foofu la ko yonent bi joxe salaatul fatiha nit bu la bàyyiloo li nga yore woon kon il faut am lu mu la jox remplacer la ko waaw kon lan la ko remplacer li mu yore woon mu ni lan la ko remplacer li mu yore woon mooy salaatul fatiha salaatul fatiha nag moo firi boppam ngir lu tax salaatul fatiha lañu wax salaatu bi nga xam ne day ubbi Muhammad al-Fatih lima ughliqa waaw Muhammad mooy ki nga xam ne al-Fatih moo ubbi lima ughliqa mboolem li tëju woon lépp kon dara amul woon yàlla dong ci jëmmam ba ci ahadiyam ba keneen nekk fa lépp tëju
lan la tijjee li tëju lan la tijjee li tëju mooy ci leeru Muhammad mooy ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wahidiya mooy wahidiya loolu moo tax loolu moo tax yàlla moo am àndul ak dara du sosuwul fenn te sosuwul fenn amul bidaaya amul nihaaya ci leeru Muhammad mooy wujudu saadi mooy wahidiya lépp nag mu ngi tëju woon ci yonente bi loolu moo tax yonente bi mooy Muhammad al-Fatihi lima ughliqa li tëju woon mooy wujud bi waaw aljanna amul woon safara amul woon aras amul woon kursi amul woon lahu amul woon qalam amul woon nit amul woon jinne amul woon malaaka amul woon aduna amul woon asmaan amul woon suuf amul woon ndox amul woon safar amul woon ngelaw amul woon jant amul woon weer amul woon biddew amul woon dara amul li am lépp Muhammad al-Fatih lima ughliqa la ilaha illallah al-Fatih lima ughliqa lépp lu tijjeeku lépp lu am dafa ñàkkoon amul woon Seydina Muhammad ci turu Muhammad moo ubbi li tëju woon lépp loolu moo tax yàlla tudd na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam junni at bindul bindeefi junni ba mu mat junni at bindul dara fekk tudd na turu Muhammad Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax am na ka nga xam ne nitu yàlla mu ne wa saqa lahu min ismihi li tajallihi wa jul arsi mahmud wa haja muhammadu wa suqala min ismihi رسول الأرض محمود وهذا محمد وسقلا من إثمير جلها رسول الأرض محمود فهذا محمد مودا لو لم يرد في فضائل الكون تلعبه تبقى البرية في سلماء الله شخصنا جمالنا لو يبري ما في البرية من لم تبقيه كرما من نوره وقد سقانا قال كل عبادي زمان مرات بنور ما شاء الله jërëjëf mel na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam desalul Cheikh Ahmed Tidiane defalul Cheikh Ahmed Tidiane desalul Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dara lépp la ko jox li yàlla defaloon yonent bi loolu la yonent bi defal Cheikh Ahmed Tidiane haaja adauna fa'amnun haaja adauna fa'amnun aw amsik bi ghayri hisaabin la ilaha illallah lii sunu may la yàlla lépp lu mu yore woon da koy jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turam yi mu amoon yëpp da koy jox yonent bi melokaanam yëpp da koy jox yonent bi lépp lu mu bind ngir jëmu yonent bi mooy haaja adauna fa am nun baaxalal képp ku la soob bu la neexee nga téye lu ànd la xisaab ëllëg loolu la
yonent bi defal Cheikhna Ahmad Tidiane yonent bi defal Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif loolu mooy tariqa bi loolu mooy tariqa bi haaja adauna fa'amnun aw amsik bi xayri hisaabin kon yoon wi zalika fadlullahi yuuti man yashaa wallahu dul fadlil azim wa anna al fadla bi yadihi llahi yuuti man yashaa wallahu dul fadlil azim kon lii ngëneelu yàlla la ku ci yàlla tabbal nga xam ne yàlla moo la bëggal boppam mu tabbal la ci ngir lii ku ci tabb rek yërmande yàlla la sowetaas yàlla la mooy gaalu sowetaas ku ci dugg rek sowe nga àddina ak laaxira waaw kon Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala léegi nag mu xàll yoon pour ñu mën a àgg ci la nga xam ne mooy salaatul faatihi bi nga xam ne moom la ko yonent bi wax jox ku fa bëgg a dem nag il faut nga sangu da nga set taxalli tajalli tajriidu tafriidu tawhiidu farqu jamul juhur budunul loolu moo tax waykat ga wala aarif ba mu ne ahlu nabiyin jamun ata fi mufradin shihabuhum fi diinil xaniifi ahmadi محمدي أحمدي واحدي أو هدي تلك الدوائر دورها في أحمد من أحمد ونتكفي صلاة الحق من آن لآن صرمدا رسول سما فوق السماء ثم دنا فتدلى في حدث القدس ألا حين لا عبد ولا شيء غيره ولم يكن من حسي ولم يكن من معنوي من حدث القدس إن معي سواها لا سواها يا من يروق لقاها حدث القدس أين وجه إلهي فمدى مقاتل يروقه لها درجت منها أولا حضرة المختار أين لهايها فهي ها شيخ أحمد تيجان يراكم إمام يا أحمد تيجان يا جوار نجريو يا Tijaan taxaw ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne léegi nag ku bëgg a ñëw il faut nga wuti sëriñ pour ñëw ñu mën laa dugal ci fee bi léegi nag moom Cheikh foofu la xal la yoon bi nit war a jaar pour ñëw àgga ci moom mu àggale la ci yonent bi àggale la ci yàlla waaw foofu la waxee allahumma haqiqni tahqiqan yasqudu nasabi wa rutabi wa ta'niyat wa ta'alluqat wal itibarat wa tawahumat wa taxayulat yëpp ay kiiraay la ku
bëgg dem mu ne allahumma haqiqni tahqiqan yàlla na nga ma yàlla may haqiqa ba nga xam ne yasqudu nasab lépp luy nasab mooy sant mooy deret lépp da nga koy ngab da nga koy daandeel ci suuf nasab rutab lépp luy martaba daraja kiiraay la doo mën a àgg wa taaniyaat ana mana kuy foggoo nekkagul déedéet kiiraay la wa taalluqaat yaa xam ci ajuwaay yaa xam da nga aju sa daraja wala da nga aju ci màgg wala da nga aju ci wilaay wala da nga aju la yooyu il faut mu dox wala itubaaraat nga yëg sa bopp maay déretu nangam maay diwu nangam maa bokk ci nangam yàlla xoolul loolu seex mu ne il faut que mooy dama dëgg daaneel wata xayulaat ay xayaal maa ngi génte nangam wala maa ngi gis nangam du yooyu yëpp a takkul nga àgg kon muy juróom-ñaar nasabi rutabi taaniyaat taalluqaat itubaaraat wahumaat xayulaat wa juróom-ñaar yeneen juróom-ñaar taxaw ci sa kanam min haysu la ayna wala kayfa wala rasma wale yaa ngi wirda yaa ngi am tuyaaba yàlla mu ngi lay raxas say bakkaar yëpp effacé sa bakkaar dina bindal ay tuyaaba yaa nga xam ne kenn xamul nu mu tudd wante nag pour egg ci yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji ila rabbika radiya mardiya fadkhuli fi ibadi yooyu gannaaw bakkan bi ba mu sunnee ko lépp mutmainna li mu téye woon fii muy daraja muy martaba muy tur muy mbooloo muy mil muy milliard muy lu mu mënta doon ci bànnee ko àddina ngir àddina cercle bi yàlla taar defal ko taar rek àddina cercle la léegi nag ci àddina yàlla taareel àddina nag ci yii bari na ña nga xam ne nag génnuñu ci zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniina wal qanaatiiri al-muqantarati mina az-zahabi wal fiddati wal xayli al-musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya li orne la rek comme ni baax bi defal ko orne bi mu rafet loolu mooy orne bi yàlla defal ci bari na ña nga xam ne foofu la ñuy yem wallaahu indi husnul maab ëllëg nag li gën a taaru ci ëllëg ci yàlla mooy ëllëg muy aljanna muy daaru na'iim ngir àddina lu tuuti law kaanat dunya taduumu li waahidin la kaana rasulullah fiha muqallida bu doon àddina dana saxal fi kenn ko rasulullah sax fi waa di gis nga tuuti la fi am mu dem yoonam walaw kaanat dunya taduumu li ahliha la kaana rasulullah hayyan wa baaqiya حيا وباقيا
foofu nag salaatul faatiha boobu foofu nag salaatu faatiha ci ngay xam ne lan mooy salaatul faatiha boobu nag foofu mooy maqaamul muhammadiya Seykul Murabbi gannaaw summi na la ci indi la ci maqaama bi mooy sampal na la escalier yeegal léegi nag escalier bi yonente bi moo lay tëbb moo lay nandal moom nga yéegi boobu salaatul faatiha bi mooy maqaamul muhammadi bu la toggee ba nga ñor li ko ci tarixa bi la de seex mu ne bu dee dangaa bëgg a jëriñu ci man demal wuti Seykul Murabbi bu ma toggee ci maqaamu muhammadi bi muy salaatu ba nga ñor mu toxal la indi la ci maqaamu fatul kubra bu la toggee ci maqaamu fatul kubra ba nga ñor mu indi la ci maqaamu waxdaaniya bu la jógalee ci maqaamu waxdaaniya mu indi la ci maqaamul ahmadiyati bu la jógalee ci maqaamul ahmadiyati mu indi la ci maqaamul jaamiyatul kulliya pour tur ismullahi laajam la ilaha illallah waaye boobu yal nañ fa loolu laa defal ñii ñoom ñii defal naa leen ko ñoom ñii moom ñii tubaarakalla géej yi maqaama yi mat yëpp kotti na ko alhamdulillahi rabbil alamin est-ce que wante man arafa sakata ku xam noppi ngir fii du palaasu waxukaay benn bu nekk mën naa ko tudda wax ko wante du tubaarakalla du noonu am na yaa nga xam ne ku ko bëgg da ngay fekk ci borom mu xamal la ko ñu ma àndal ñoom ñëpp tubaarakalla jaar nañu ci maqaama yi te fii la yonente salaatul faatiha bi foofu la yonente bi wax c'est ku salaatul faatiha mu àggee ci salaatul faatiha bi da nga xam ne mboolem lasaraar yëpp dootu ko gis ngir fii lasaraar hadatul asmaa hadatul afaal hadatul afaal mooy lii yàlla bind na moo bind ajjana moo bind safara moo bind nit moo bind jinn moo bind asmaan moo bind suuf moo bind ngelaw moo bind nangam moo bind nangam mooy afaal boo jógee foofu hadatul asmaa am na ña nga xam ne ci asmaa rek la ñu yem defe ne mbir mi foofu la hadatul asmaa moo ko jógee hadaratu sifaat boo jógee hadaratu sifaat nga ñëw ci hadaratu jaati loolu nekk du seex taaliba yëpp li ma leen soxla mooy ñu egg ci hadaratu jaati li ma leen bëgg lépp mooy ñu dépassé hadatul afaal ñu dépassé hadatul asmaa ñu dépassé hadatul sifaat ñu ñëw ci hadatul jaati hadatul jaati nag boo fa ñu eggee alam tara ila rabbika kayfa madda jilla boobu daa mel ne jant njulloo ku fa àgg da nga xam ne àgg nga kon lii taalibu seex kenn ku ne lii la war a wuti lii ko àgga ci yii doo tal leneen ngir lii daxam ne bii moo gën àddina ak milliards yi àddina ak li nekk ci àddina ngir yàlla moo gën àddina ak li nekk ci àddina yonent bi noonu la Cheikh na Ahmad Tidiane noonu la kon tarixa bi jaahir la baadin la baadinil baatin boo àggee ci jaahir gi ne nga yem ci jaahir bi nga ne doo wuti baadinil baadin nga yem ci am nga ci droit tadaxar bi ma il xay din kunta jasirra wa illa tayammam bi saidi wa bi saqri tadaxar bi ma il xay il kunta jasir lu ñu wax léegi ñoo di naani pour mar jamara ñi ci dem noonu ci mbay no jigéen koy wax wallaay kumar ma naan ca mbay waaw lu ngeen koy wax tugati waawono waaw tey kumar banaan fa mbay si doo tugati waawono tey kumar banaan fa mbay san doo tugati waawono tey kumar banaan fa mbay si doo tugati waawono ñëpp xam na tey na jëfam la ko yàlla sedd cëram bee su ko teewoon du ko am mukk fii ci
balani famay waaw tuggati waaw ci kubar balani famay tuggati waaw fay ba jëfam mbër mu toog di xool ba xelam dootu bay xale yi xawala moo ci tàgg tere fa na ko waaw ci kubar balani famay kon di nga ko waxee boobu xawatu ñuul la man ak moom ñu ànd ak Njaga Njaay ñu dem fu ne wallaay fu ne daayir bi ma defal Mouhamadou Mansour benn bara ba léegi daayir boobu moo ngi dox gàmm bi ñu fa njëkk a def moom mii ak Njaga Njaay ñoo ko gàmm yàgg na de mais tey ñun ñëpp ñu ngi koy jàpp kon loolu day na sant yàlla maa ngi leen di sant boole bi nag maa ngi koy ñaanal di ko sant di ko ñaanal di ko sant boole bëggul dara lu dul yàlla bëggul dara lu dul yonent bi bëggul dara lu dul Cheikh Ahmed Tidiane bëggul dara lu dul tariqa bi bëggul dara lu dul mag yi fépp boo ko gis moo koy kencu mag yi fan la nga xam ne li mag yi jaaroon fi ñu tegoon seen tànk moo ngay kencu foofu fan lay jaar bi àgga ci yàlla bi àgga ci yàlla bi àgga ci Cheikh Ahmed Tidiane mag yi nag ki ñu àndoon mooy yàlla ak yonente bi Cheikh Ahmed Tidiane yàlla moomu moo ngi fi du fi jóge Cheikh Ahmed Tidiane yonente bi moo ngi fi du fi jóge Cheikh Ahmed Tidiane moo ngi fi dugg jóge ngir li ñu jëfoon seen wiraasa ba léegi wiraasa boobu moo ngi continué moo ngi nekk li leen yàlla joxoon ba léegi moo ngi fi ñu ngi koy donnante moo ngi fi kon ku am yitte ku ne kenn ku ne sa yitte tubaarakalla boo yitte war nga jox waaw kon tadaxar bi maa il xay in kunta ja sirri nit daal bu feebaree xam ne dafa feebar daa war a wuti docteur ku ko faj feebar boobu rek mooy feebaru ruu feebaru xol bu dee da nga yëg ne sa ruu dafa feebar sa xol dafa feebar war nga wuti ci docteur boobu rek sëriñ la sëy ko rek mag yi li fi ñu doon jaare jàngi muy sauvetage muy yërmande yàlla ak mbaakum yàlla ba ñu sowe ba léegi moo ngi fi du fi jóg mag yi duñu fi jóg mag bu dem beneen mag yi remplacé ko moo wuti wul ne bu dee léegi nag yaa ngi feebar di yëgoo de dangaa feebar doo wuti ji docteur kon bu watul sa feebar boobu ci ngay dee mag yi jàng nañu lépp lu ñu doon jàng woor nañ julli nañ asake nañ def nañu Makka wante teewu lu tax góoru yàlla bu ñu dëgg ñu dem ci moom dañu samp tey li ñu samp tey waaw wal mahaddu rijalil hafidin wa man Cheikh Ahmed Tidiane Cerno Ablaye yal na yàlla fay la yal na yàlla yàggal la yal na yàlla dolli sa faydu ci barke Seydina Muhammad mag dañ koy sa kanam diiri boobu wax yàgg na lool metti ci man mii sax fexe woon naa bay jéem a yëkkati waaye mënatu ma ko waaye dafa yàgg nag sama diggante moom ci lii dafa yàgg lool waaye alhamdulilah rabbil alamin mag dañ koy sa kanam li ñu jot a dégg ko ci sunu tarixa bi war na noo doy waxuma doy ga waaye war nañ koo dégg waaye war nañ koo déglu waaye war nañ koo dégg buñ ko déggee it war nañ koo jëfe so yal na yàlla taxaw la yal na yàlla yàggal kànd gi ànd bi nga ànd ak njaboot bi ànd koog sa doom ji di boole nga def ko doom mu def la baay am lu mu bëgg nga xam fu ñu koy jaare yéene ko waaye gaañ
ànd neex na lool waaye ànd koo xam yoon wi de caw dàq ndax mën a waaxu xam yoon ko gën de waaxu ba loo mën a waaxu boo xamul yoon wa ak si woo rek lañ lay wax ak seegoo wala weesu ba kon xam yoon wa kuy wéeru day seeti gannaaw borom daya kuy wéeru day seeti gannaaw borom daya Seydi Hadji Malick dafa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi loolu kat yu daafu di'fuhu fi kulli hiin kuy wéeru day wéeru fu dëgër wéeru fu wér boole yal na yàlla saxal wax na dëgg mag dañ koy jege ndaw ak mag mu ngi mel ni weñ ak acier weñ moom bu jegee acier rek mu jàpp mag ñi soxoruñu siisuñu nayuñu gis nañu li ñu war a gis am nañu li ñu war a am ndaw ñi ñoom la yàlla def ci ñoom sàggante ba nanguwuñoo jege mag ñi ndax dañu wax naan xëy na seen jot mayu leen ko ñeneen nee su ma jigee mag ñi day la ca man bu sàggantu ñu jël ko bu dee alal la boo yaakaar ne moom la mag ñi jël ci yow yor nañ ko lu yàgg te judduwoo nga juddu ñu yoraale ko nga màgg ñu yor la yoraale ko boo demee ba yor ñu yor nga yaakaar ne li nga yor a tax nga di leen daw liire nga yàlla law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fi surbati ma'i khayra rizqi lam tajidi kon lan aqsir ana aka inna rizqa munqasimun ya'ti ilayka wala fi jam'ati dasani kon jege mag ñi mooy tax am la ca mag nii nga def noonu la yal na yàlla jàppale la dafa am loo xam ne kenn du ko amee ci say morom buum nga ngay yeewee say morom doo ko rawee seen kanam boo ko naree raw seen kanam balaa ngaa pare ñu daw da ngay rawi buum ca àll ba ñëw yeewale kon Thierno ñu ngi lay ñaanal yàlla boole ak yaayam ak magam Didi Malick ak rakkam ñoom ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm boole am na ñoo xam ne bu àndoon ak ñoom bu dugg see ci kër gi ñoom dañu fatu ndax nit wëcci na indi loo xam ne arrangé wul waa kër gi waaye wëcci nag indi loo xam ne lii fa tabaarakallaahu ña nga bàyyi woon wëcci bu ñu wëccee moom la ñuy seet loolu dal na xel kon boole ànd ak ku baax baaxam waaye ànd ak ku baax la muy baax ànd ak moom ci mbaax ko gën ànd ak moom ci baax nangul ko dañuy wax ne xam-xam dara du ko maye lu dul góorgóorlu ak dëkk ak ku ko xam ak nangu faa yàgg ak nangu gis nit sukk na ci ndab li lekk ba biir bi jóg te rekkul biir bee jóg rek waaye regul gisoo li may wax xale yi léeg-léeg nga gis xale bu tuuti biir bi ne nii ñu ne kii borom barke la man na leen daan neewi de bu dee ganaar yi la ganaar yi mag ne la lekk na mag ñi yàgg nañoo lekk ganaar ci seen biir yëgul ni dafa neewi de ndax li muy lekk moo lewul kon lekk taxul a rek waaye nit dina lekk nag ba rek ndax la leer kuñ ko sexal boo woon naa soo rek inshallah kon yal na la yàlla jàppale ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla li nga wax yàgg na tuuti ma doog la sax ndax mag li ma wax léegi rek dañ koy sakk na ba muy wax moo fi nekkoon ngeen di ko gis waaye nekk tuuti woon dëgg la am na nu mu doon waxe ci ñaxam léegi demeetul woon kàttanam waaye dafa am lu ko doon manipuler loolu nag balaa mu ko yëg day dem ba toog noppalu buy noppalu ci la yëg ne ndeke maa ngi doon wax lu bari wallaahi loolu daana ma dal man danaa fanaan gàmmo di woy ba ñëpp kontaan su ma ñibbisee daanaka am niiw lay doon ku ma suul sax du ma yëgu te day fekk boobu sama yaram yëpp tas mais doo ko yëg ndaay nag tàngaay ak bëgg yonente bi ak xër gi nga xër moo lay dugal ci loolu Thierno Ablaye ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm di lay ñaanal yàlla booleen ku fi teew comme ni ma ko waxee ñu ngi lay gërëm di la ñaanal yàlla boole kat lii la woote boole lii la woote kaay leen ñu jaamu yàlla ci kañ ci ajjuma ci kañ ci weeru koor ci kañ ci yoor yooram bu jumaa jotee ñu julli jumaa bu takkusaane no xadara boole lii la woote wallahi masha Allah sañ na cee woo baayam sañ na cee woo maamam sañ na cee woo ku ne am na loo xam ne lii ku koy woote am nga am ñoo ciy woo waaye dana am ñoo ci dul woo kaar fa tabarakallahu lii nga woote yàlla ko yàlla saxal yàlla barkeel ko góor gi dara man ku bëggoon lii la
daana ko def ak mbokkam ma la dëkkoon Mbuur di xaritam lool def naa ko fi defal ko fi ay yoon kon fa tabaarakallaa bu demee ngeen des gannaaw ànd man ko nekk benn di ko def ñun ñëpp ñi dëkk gi yéen di seeni nijaay dañ leen di sant di leen ñaanal yàlla di leen wax ne genn góor dafa toog ba waxtoom jege lool yàlla am lu mu ko ilham mu xam ko ne day dem mu ne man de sama yoon desetul lu bari waaye dama leen di dénk yéen ñii sama doom ñeenti jaam la am te yéen ñett ngeen dama bëgg nag bu ma génnee àdduna aw ma leneen waaye kenn ku nekk ci yéen na jël ñaari jaam gars yi loolu mën na ne ñeenti jaam la am yéen ñett ngeen su ma génnee àdduna kenn ci yéen ne ku ne na del ñaari jaam ñu seet miraas mu te lool ki ci gën a tuuti ni man xam naa li sama baay miraas ñu ne ko nu wax mu ne dafa wax ne mag sama mag yi ku ci nekk ne jël ñaari jaam mag sama mag ñu soppi ku jaam jox suñu bopp ku nekk am ñaar kër bu demee ba doom topp baay mag topp rakk jàmm rek fay am li yàq kër di yàq ànd mooy bu ko topp gënu la bu ko laaj rawu la fayul manu la bu ko jox da lay nax alfadlu bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa kon bu ànd ba nekkee benn rek yàlla jox leen li ngeen bëgg yal na yàlla def ko muy benn Oustaz Fall ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla léegi jumaa jaa ngi jege si danoo bëgg nag jox sëñ bi mu ñaanal ni alhamdulillahi rabbil alamin bu ñu desandi fi programme bi day continuer incha allah taala waaw dañuy def julli saa tas bi léegi moom ñu jullee am na chérif ko dañu xarit sëriñ Cheikh Tidiane day ñëw nee nu def Fatiha ak salaatul Fatiha اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ان الله وملائكته يصلون صلى الله تعالى Votre chaîne Ngeko TV. Ngeko TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngeko TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngeko TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngeko TV.